أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بقي نيجي نيوتي الفصل الثاني في ذكر آبائه صلى الله عليه وسلم وأمهاتهم. kon ci nafar gi ñuy nafar xilaasu zahab fi sirati xayril arab tey ñu ñëw ci ñaareelu faslu bi ginnaaw ba ñu jeexalee faslu bu njëkk bi nga xam ne ci la Seydi El Hadji Malick bàkk suñu boroom julli ci yonent bi leeralal ñu jaar-jaari yonent bi alayhi salaatu wassalaam fa leer ga tàmbale kiiraay yi mu jaar ak géej yi mu xuus ak fu ci nekk lan la doon sabbaal ak lan la doon jaamu yàlla ba mu fa jógee yàlla sàkk ko mu jaar ci suñu maam aadama jaar ci yonent yàlla siis topp noonu ba agsi ci ñi nga xam ne ñooy waa Quraysh agsi ci baayam Abdallah ba mu gane àdduna kon buntu boobu ci loolu la ci faslu boobu ci loolu la ci Seydi El Hadji Malick doon leeral tey nag mu bëgg a leeral askanu yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo tax mu ne fal faslu saani ñaareelu faslu bi fii dikri abaihi ci tudd ay maamam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yu góor wa ummahatihim ak seeni yaay mooy maamam yu jigéen ñi mu ne yaa ghaisal bahri lil asdaafi indiya asdaafun biha durratun ala min aljalami nee na yaa ghaisal bahri yow mi nam ma xuus géej yow mi bëgg xuus ci géej gi bu ne ghais mooy koo xam ne bu duggee ci géej day dem ba ca suuf pour raasi koom-koom yi nekk ci biir géej mooy ñooy ghais bu dee ñu bari ñu ne ghawaas wala ghawaasuun ñi nga xam ne wala ghaisuun ñi nga xam ne dañuy xuus ba yegg ci biir a biir nee na nag yow mi nar a xuusi géej lil asdaaf yi pour wuti ay këmboot maanaam këmbooti wurus loo xam ne day def wurus nee na indiya nekk na fi man Seydi El Hadji Malick asdaafun ay këmboot yoo xam ne këmbukaay yoo xam ne biha nekk na ca biiram durratun wurus woo xam ne ala moo gën a cher ala moo gën a kawe moo gën a tedd ala moo gën a rafet ci wurus yëpp ala moo gën a leer minal jalami ci weer kon daal nee na yow mi nga xam ne da ngay waaj pour gëstu ji askan yi comme ñi nga xam ne ay borom xam-xam yu màcc ci wàllu askan nee na askan wu ne nga dem seeti xamal ne tey mu kaay fii ma wax la askan bi nga xam ne moo gën a kawe ci askan yëpp moo gën a tedd ci askan yëpp mooy askanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon loo ci bëgg a xam mën naa la ko wax mu commencé leeral nee na muhammad di mooy nuuru abdillahi moom mooy leeru abdallah mooy leeru abdallah mi nga xam ne mooy baayam kon ku mu wax rek kam cay tegaat ko koy baayam nee na muhammad mu ne nuuru abdullahi mooy leeru ba abdallah kon muhammad abdallahi baayam nee na abdallah shaybata mooy baayam shaybata dakkantalu abdul muttalib la abdul muttalib mooy maam bu njëkk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na shaybata haashimay baayam haashim moom wa abdul munafin abdul manafay baayam maa xusayyihi mi ànd ak xusay maanaam abdul manaf tam xusay mooy baayam nee na kilaaba après kilaab xusay kilaabay baayam kilaab murrata mooy baayam murrata kaab mooy baayam kaab lu ay mooy baayam lu ay xaalib mooy baayam xaalib fihr mooy baayam fihr boobu moom la ñuy wax Quraysh sax ba léegi fihr malik ay baayam malik nadrin mooy baayam alkarami ñi nga xam ne dañoo tedd bu la neexee karam bi nga jox ko nadri kese bu la neexee nga jox ko ñoom ñi ñëpp mu joti tudd ko alkarami ñi nga xam dañoo tedd nadar kinaana mooy baayam mooy kinaana xuzayma mooy baayam xuzayma mudrika mooy baayam mudrika ilyas mooy baayam
maa mudar ànd ak mudar maanaam Ilyas mudar ay baayam alxamra moom mi nga xam ne dafa xonq loolu arab bi dañ koy dàkkantele nit ku weex buñ koy dàkkante dinaan ahmar la wala xamra wañu ne ahmar la waaw kon ku weex dañ koy tuddee ahmar nee nañu lu tax ñu tuddee woon ko xamra mooy ne baayam ba mu fa jógee ba muy dénkaane moom la waxoon nañ ko jox manto bu xonq ba moo tax ñu tuddee ko mudarul xamra ñu ne déedéet lu tax ñu koy wax mudarul xamra ndax dañ ne moom kat mu ngi doon ne woon ci baayam wurus la ca doon ne woon or la ca doon ne woon moom ba ñuy séddale alalu baayam moo tax ñu tuddee ko mudarul xamra lu ci mën a xew daal wax yooyu yëpp am na ci mu ne kooku nag sirrihim mooy seen secret ndax moom amoon na ay mbir yu xewoon digganteem ak doomu baayam ba ñu wuute ci wàllu atte seen wàllu alal ñu ko ñenn ji waxee ba ñu dem ba ci buur baak la ci ajoog yëpp waaye ñoom ñëpp daal ci maamu yonent bi alayhi salaam léegi nag mu ne addit limal ci maami yonent bi nizaaran ku ñu wax nizaar kon mudar mi nizaar mooy baayam nizaar maaddan mooy maad moom mooy baayam léegi nag maad moomu adnaanay baayam moo tax foofu la Seydi Hajji Maalik taxaw ne man yu jaawisu ku weesu ci lim bi ngay lim maamu yonent bi adnaanan maamam boobu ñuy wax adnaan te muy ñaar fukkeelu maamam nee na fa takzibuhu ak fen loom moom waa jooja di lim askanu yonent bi xat jaa ñëw na minal alami jógee ci borom xam-xam bu mag ñu nee na ne alam boobu liñ ci nam Abdullah bin Mas'ud ñu ne ne Abdullah bin Mas'ud ma wax ne ku agsi foofu ci wàllu askanu yonent bi la nga ci waxati tegoo ko ci lu wér ndax fa la wuute yi commencé di am ñi ne fii la ñi ne faala mais li commencé ci Adnaan ba wàcc ci Abdul Muttalib bi nekk maamam bi njëkk ba wàcc ci Abdullah bi ko jur diggante boobu kenn wuutewu ci noonu la maamam yi toppante leneen lu wuute lu weesu lool nag ay wuute daf caa am kii mën na wax ne nii la kii mën na wax ne nii la maanaam digganteem foofu ba ngay àgg ci suñu maam Adama foofu la wuute yi am ñenn ñi ne alam bi yonent bi la ndax ñu ne Ibnu Abbas moo soloo ne yonent bi salaa sallam bu daan lim askanam du weesu Maad ibnu Adnaan bu agsee bu foofu fa lay yem après mu wax ne ñii nga xam ne ñooy yëngatu ci wàllu xam-xamu askan buñ agsee fii de fa la seeni wax yu dëggu yem leneen luñ ci waxati rek lu wuuteeg dëgg lay doon ndax amul cëslaay bu wér ñu ne daana ko wax waaw mais Suhayl moom daf ne li gën a wér mooy xadis bi Abdullah bin Mas'ud moo ko wax mais pas yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax alam bi mën na nekk ne xat jaa ñëw na minal alami jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala xat jaa ñëw na minal alami jógee ci Abdullah ibn Mas'ud kon suñu seetee fii Seydi Hajji Maalik radiyallahu anhu tuddal nañu ñaar fukki maamu yonent bi alayhi salaam muy kan muy Abdul Muttalib di Hashim di Abdu Manaaf di Xusay di Kilaab di Murra Kaab Luhay Ghalib Fihr Malik Nadr Kinaana Xuzayma Mudrika Ilyas Mudar Nizar Maad Adnaan ñooñu muy ñaar fukki maam yi nga xam ne ñëpp d'accord ci ne noonu lañ toppante ku ne kii moo jur kii kii jur kii kii jur kii bañ agsi ci Adnaan léegi nag ginnaaw Adnaan ginnaaw ba mu limee maam yi ba pare loolu nag tekkiwul ne ñooñu seeni maam ku ci nekk kenn rek nga amoon ci doom déedéet dafa fekk ne fi leer gi jaar rek foofu la Seydi Hajji Maalik di jël mais damay joxe misaal rek comme ku mel ni tey Abdul Muttalib boo xoolee ay doomam bari woon nañ ndax ay jigéen rek moom dèjà amoon na ci lu mat juróom benn Abdul Muttalib amoon na ay doom yu góor tam Seydi Hajji Maalik dina ko tudd ci buntu fukk ak juróom ñaareel ba jamono buy demee bay tudd ci papa yonent bu ndaw papaam yu ndaw yi daa leen fa tuddaale kon leer na ne du ñoom ku ci nekk benn doom nga amoon mais daf fekk ne ki leer yonent bi jaar ci moom rek kooku la Seydi Hajji Maalik di tudd ba muy àgg ci maam yooyu yëpp léegi nag bi mu waxee loolu ba pare mu teg ci ne
xamla maaddin li shaamin armiya zakaru is buxtu nassara fi tadmiri urbihim. dafa amoon benn buur buñ doon wax buxtu nassar, ndax bañ ne buuru àdduna bi yi ci gën fës ñaari jullit lañu woon ak ñaar ñoo xam ne duñu ay jullit. bu dee ñi nekkul jullit buxtu nassar la ak namrud. bu dee ñeneen ñi muy suleymaan ak daawud nga xam ne ay jullit lañ woon. léegi buxtu nassar nag nee nañu moom ci banu israil la bokkoon, te banu israil dañ doon am ay anbiya mooy ñoo xam yàlla da leen a sol te yónni wu leen ci benn nation pour que ñu jottali ab yoon. ñoom toujours ñaare dañ daan wuutu ay rusul, maanaam ay yonent yoo xam ne yàlla da leen joxoon message ñu koy passé. suñ fi jógee balaay rasul di ñëwaat, diggante boobu ay anbiya ñoo fay nekk. moo tax anbiya yu bari trop. léegi nag banu israil dañ ci amoon ñu bari. nee nañu arab yi dafa amoon ci jamono yonent yooyu nga xam ne dañ doon wàcc ci banu israil, ku fa daan ñëw mbaa nga ñëw di woote ci ñoom dañ lay faagaagal mbaa ñu di la rey. buxtu nasar nag jóg pour xeex loolu, jël soldaaram dugg ci biir réewu arab yi pare pour xeex ak ñoom ngir li ñuy def loolu muy njombe, mooy rey ay yonent. léegi nag buxtu nasar bi muy ñëw foofu nag ci arab yi, comme ñoom ci côté Makka ak ci aju lañ dëkkoon, mu digal benn yonent bu ñuy wax armiya ne ko jëlal Maad yóbbu ko Sham, parce que boobu xamoon nañ ne Maad moom moo yenu leeru yonent bi nga xam war naa ñëw mujjug jamono. ñu ne ko jëlal Maad nga yóbbu ko Sham buñ demee ba guerre bi arrêté, après nga delloowaat ko Makka ga mu bokk, su ko defee mu continuer foofu ak ay mbokkam. léegi nag moom la Seydi El Hadji Malick di nettali fii ne ñenn ñi ne déedéet du armiya moom moo yóbbu woon Maad Sham, mais ñaari malaaka ñoom ñoo ko jël fekk ko fa mu nekk ca Makka, ñu ne ko coppet yóbbu ko Sham. ñu ne loolu Abdullah ibn Abbas moom moo nettali xadis boobu ne ay malaaka ñoo ko jëloon yóbbu ko, mais pas mu nekk armiya. kon ñaari wax yooyu yëpp am na ci. am na ñu ne sax loolu tam des naa wóor, ndax waxu historien yi la, mën na nekk mën na ñàkk nekk, ndax ñi wax loolu mooy dañ ne arab yi amuñ woon ay yonent. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy seen yonent bu njëkk, mais ñi wax la it dañ leen delloo ne déedéet yonent mën naa dëkk bu sori waaye di dox ba dem ci beneen dëkk pour dafa def appelam di woote. kon ñoom mën nañu jógee foofu demoon ba ci arab yi pour di leen woo, xëy na loolu tam mën naa nekk. ala kulli xaal wax jaa ngi noonu. léegi nag si El Hadji Malick ne xamla maaddin li shaamin armiya, maanaam ci tënk daal da ngay wax ne armiya jëloon na Maad yóbbu ko li shaamin mu jëm Shaam, mooy yenuk Maad li shaamin armiya li shaamin jëm Shaam. loolu day xawalant ñu koy firee, mais ci tënk mooy armiya jëloon na Maad li shaamin yóbbu ko Shaam. loolu nee na zakaru tudd nañ ko ñoom borom xam-xamu histoire yi. kañ la woon? is ba nga xamee ne buxtu nasar, buur boobu ñuy wax buxtu nasar te bokkoon ci banu israil, fii tadmiri urbihim mi ngi doon faagaagal arab yi, di xeex ak ñoom di leen rey gu métti ba nga xam ne nag dara natoon des ci ñoom. lu taxoon mu doon xeex ak ñoom mu ne li annahum ndax ñoom qad hataku dañoo xotti woon xurumatillahi orma yàlla yi. nan lañ xottee orma yàlla yi mu ne is ndax ñoom kat xatalu dañ doon rey anbiya allah yonent yàlla yi min juramin te teg ko ci tooñ rek ngir tooñ leen. jotewuñu ñoom dara loolu dañ leen doon woo ci yoon yàlla, ñoom ñi leen di wëlbatiku di leen faagaagal. moo tax buxtu nasar yàlla xirtal ko ci ñoom mu dem pour xeex ak ñoom, rey ci ñoom rey yu métti. léegi nag lu tax Maad ñu yóbbu ko armiya jël ko yóbbu ko Shaam? nee na is ngir kaana nekkoon na moom Maad xaamila nuurillahi di yenu leeruk yàlla ji, moom mooy yoroon leeru suñ borom bi mu leeru yonent bi ci ndigam la jaaroon war a jàll. te kaana nekkoon ala xifzillahi ci wo kaaraange ak suñ borom bila shakkin ci lu amul benn sikk wala tuhami du cegeen tuuma. kon moom mooy yoroon leer gi war a continuer, kon kooku il faut yàlla sauver ko ba moo taxoon kenn laalu ko. waxiila nee nañu
fal malakaani ñaari malaaka kay alxaamilaani bihi ñoom ñoo yenu woon ñoo yóbbu woon maat ñoo ko gaddu yóbbu ko Sham mu ne waza wax ji nag fi mu jógee mooy xadisu ibni abbasin mi ngi jógee ci xadisu abdullah ibn abbas mi nga xam ne bàyyi tax yonent doom bàyyi yonent bi alayhi salaam axil xikami ki nga xam mooy borom xam-xam bu mag boobu nga xam ne xam-xam bu ne yàlla dénk na ko nee na moom moo wax loolu ndax moom abdullah ibn abbas moo ne anna allaha baasa malakayni faxtamala maaddan fa lamma adbara al amru raddaahu fa rajaca ila mawdiihi min tahaama baadama rafaca allahu ba'sahu an al-arabi fa kaana bi makkata wa naaxiyatahu maca axwaalihi min jurhum wa biha minhum baqiyatun wa hum wulaatu lbeyti yowmaidin faxtalata bihim wa naakaxahum nee na ibn abbas nee na yàlla moo yebal ñaari malaaka ñu ñëw guuf Maad jël ko yóbbu ban demee ba mbir mi jeex xare bi Buxtu Nasar doon xeex ak arab yi jeex ñu delloo si waat ko Màkk ñu yóbbu ko ci place bi ñuy wax Taxaama ci Màkka la bokk ci suuf Màkk ginnaaw bi yàlla dindee mbas mi musiba mi ci seen kaw léegi nag mu daal di dëkkoon Màkk sorewuloo nag ak nijaayam yi nga xam ñi nga bokk ci xabilatu Jurhum ndax Jurhum ñoom ñoo yoroon kaaba gi loolu sax danañ ci ñëw te ñoom ñoo desoon ci ñi méngoo kaaba gi ci jamono yooye mu daal di jaxasoog ñoom ba jël fa soxna mbir yi continuer ba ni accès foofu léegi nag waxiila nee nañu kon am na beneen wax bu judduwaat waxiila nee nañu ki ñu yéen woon fal mahmuulu ki ñu yéen woon Adnaan la waaliduhu ki nga xam ne mooy wayjuru Maad waaw am na ñu ne déedéet du Maad lañ yóbbu yéen woon yóbbu Sham de mais Adnaan la ki nga xam mooy waajuru Maad waaye Seydi Haaji Maalik ne wal awwalu wax ju njëkk ji mooy kañ yéen Maad la kañ yóbbu woon Maad la nee na al aksaru moo gën a bari ñu ko nettali te al asfa moo gën a sell min al kalimi ci wax yi kon boobu moo gën a wér mu ne wa Buxtu Nassar is ba nga xamee ne niiraanuhu xamadat ba nga xamee ne niiraanuhu safaraam sa xamadat fay na maanaam ba mu demee ba guerre bi xeex bi mu doon xeex ak arab yi arrêté mu riggal nee na raddu delloo nañ Maad mi nga xam maam la ci yonent bi ila axwaalihi jëm ci ay nijaayam alkarami ñi nga xam dañoo tedd te nijaayam yi mooy ña nga xam ne ñoo bokk ci qabilatu Jurhum ndax Ismail mi nga xam ne maam la ci yonent bi fa la jëlee war soxna kon moo tax ñu naan ko nijaayam ñi alkarami ñi nga xam dañoo tedd ci xabila boobu ci Jurhum boobu la jëlee woon soxna comme na fa la jëlee woon soxna soxna soo ñu bokk moom dañuy nekk nijaay ci doom yi mu fa am nee na waxum ñoom ca jamono yooyu ñoom waa Jurhum baqaaya wulaatil bayti ñoo desoon ci ñu doon toppatoo kaaba gi wulaatil bayti mooy ñi méngoo woon kaaba gi mooy ñu ko doon toppatoo ndax kaaba gi dafa am ay famille yoo xam ne ñoom lañ ko jagleel ñoom ñoo koy garde ñooy yor caabi ñoom ñooy toppatoo ñooy def lépp dafa am xiina isin ca jamono yooyu wa zawwajuhu ñu may ko soxna ci seen biir fa yaa xusna ixtilaatihim yéem naa rafetuk seen ak jaxasoo kon Maad après foofal daal di am soxna te soxna si muy Muaanatu bintu Jawsham di yaayu Nizar affaire bi continué waat noonu la leer gi continué di dem ba agsi fi mu agsi bi Seydi El Hadji Malick nettalee histoire boobu pare léegi nag muy ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nan la bokkee ak ay alxulafaawul arba mooy ñeenti xalifaam yi ko wuutu ba mu fi jógee te ñuy wax leen alxulafaawul rachidun muy Abu Bakr ak Umar ak Ousmane ak Ali ku ci nekk si El Hadji Malick mi ngi wax fan la bokkee ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu ne laa xabna affaana fi mughiratin wa atiqan inda murrata faruqan bi kaabihim nee na laaxaa daje nag moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kan ibn Affan Ousmane ibn Affan nga xam moo doon ñetteelu xalifaam daje nag moom fii mughiratin ci maamam boobu ñuy wax Mughira te Mughira mooy Abdu Manaaf kon boo xoolee Muhammad kan moo ko jur Abdullah ku ko jur Abdul Muttalib ku ko jur Hashim ku ko jur Abdu Manaaf kon jàppal Abdu Manaaf mooy ñetteelu maamu yonent bi alayhi salaatu wassalaam
soo jëlee Ousmane da nga naan Ousmane ibnu Affan. Affan moo ko jur. Affan ku ko jur Umayya moo ko jur. Umayya ku ko jur Abdu Shams. Abdu Shams ku ko jur Abdu Manaf. Abdu Manaf kon gis nga Ousmane ñetteelu maamam mooy Abdu Manaf. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñetteelu maamam mooy Abdu Manaf. kon ñoom ñaar foofu lañ daje ci wàllu mbokkoo. kon ñi ngi daje ci ñetteelu maamu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy Abdu Manaf. kon moo tax mu ne laaxaa daje naag moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kan ibna Affan Ousmane ibna Affan fii Mughiratin ci maamu bu ñuy wax Mughira mooy Abdu Manaf. wa atiqan mu daje ak Abu Bakrin Siddiq radiyallahu anhu ànd murrata ca maamam bu ñuy wax murra. kon Abdu Manaf mooy ñetteelu maamam. Qusay mooy ñeenteelu maamam. Kilaab mooy juróomeelu maamam. murrata mooy juróom benneelu maamam. kon Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi dajeek Abu Bakar ci wàllu mbokkoo ci juróom benneelu maamam mooy murrata. ndax Abu Bakar ki ko jur mooy Abdullah ibn Abi Quhafa. Abu Bakar Abu Quhafa moo ko jur. Abu Quhafa Ousmane moo ko jur. Ousmane Amir moo ko jur. Amir Amru moo ko jur. Amru Kaab moo ko jur. Kaab Saad moo ko jur. Saad Taym moo ko jur. Taym Murra moo ko jur. gis nga kon Murra mooy foofu la Abu Bakar daje ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy ñaateelu maamam moom Abu Bakar. kon septième maamam la Murra mooy septième maamu Abu Bakar bu dee ci Yonent bi mooy sixième maamam. kon sixième maamu Yonent bi la Murra sixième maamu Yonent la nekk septième maamu Abu Bakar kon foofu la Abu Bakar daje ak Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. mu ne Faaruqan mi ngi dajeek Omar ibn al-Khattab ki nga xam ne tuddee woon al Faaruq ki nga xam te tàqale diggante dëgg ak caaxaan fan la dajeek moom bi Kaabihimu ci Kaab. gis nga Murrata mooy sixième maamu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kaab mooy septième maamu Yonent bi foofu la Omar ibn al-Khattab dajeek Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci wàllu ak mbokk askan kon foofu la bokkee moom ndax Omar baayam mooy Xattaab baayam mooy Nufayl baayam mooy Abdul Uzza baayam mooy Riyah baayam mooy Abdallah baayam mooy Xurat baayam mooy Razah baayam mooy Adi baayam mooy Kaab mu nekk juróom-ñaareelu maamu Yonent bi alayhi salaatu wassalaam nekk ñaateelu maam ci Omar ibn Khattab. Nufayl benn maam, Abdul Uzza ñaar, Riyah ñetteel maam, Abdullah ñeenteel maam, Xurat juróomeel maam, Razah juróom-benneel maam, Adi juróom-ñaareel maam, Kaab juróom-ñetteelu maam. kon Omar ibn Khattab ci juróom-ñetteelu maam muy Kaab nekk juróom-ñaareelu maamu Yonent bi alayhi salaatu wassalaam foofu lañ daje ci wàllu mbokkoo. kon gis nga ci bayit bi Seydi Hajji Maalik tënkal na la ku ci nekk Yonent bi fu mu dajeek moom mu ñëw nag ci Ali mu ne amma aliyun bila shakkin qad iltaxaya bi shaybati alhamdi zil ifdali wal imam. comme Ali moo gën a bokk ak ñoom ñëpp. Ali moo leen gën a bokk ak Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ndax Ali ci première maamu Yonent bi la dajeek moom la bokkee moom kon moo leen gën a jege ñoom ñëpp ndax kee Ousmane ci ñetteelu maam la dajeek moom. Abu Bakr ci juróom-benneelu maamam, Omar ci juróom-ñaareelu maamam, Ali nag ci première maamam la dajeek moom la bokkeek moom ndax Muhammad ibn Abdullah la. Muhammad Abdullah yee baayam, Abdullah Abdul Muttalib mooy baayam. Ali Abdu Manaf mooy baayam mooy ki ñuy wax Abu Talib Abdul Muttalib mooy baayam kon ñoo bokk benn maam Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak Ali ibn Abi Talib. dama ne amma aliyin bu dee Ali bilaa sakkin ci lu amul benn sikk qad iltaxaya dajana ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca fan bi shaybatil hamdi ci maamam boobu ñu tuddee shaybatul hamdi mooy borom béjjaabun sant bi te mooy Abdul Muttalib zil ifdali ki nga xam ne mooy borom ngëneel wal himam ak yitte. Seydi Hajji Maalik ba mu jeexalee ci wax ñaar fukki maamam yi nag muy ñëw nag ci wax maamam yooyu ñan ñooy seeni wayjur jigéen ñan ñooy seeni yaay ñoom la wax. moo tax mu ne amal buxuuru ndaal géej yi ma doon wax ñoom la tuddee buxuur yi mooy maam yi wala buxuur yi ñoom ñooy yaay yi. buxuur yi nga xam ne lisil asdaafi ñoom ñoo ëmboon këmboot yi mu ne buxuur géej yi nga xam ne lisil asdaafi ñeen ne yi këmboot te moo doon maam yi. nee na fasxa déglul ila tartibihinna ci ni ñu toppantee. mu ne kon kaay ma waxal la yaayi maami Yonent bi maamam yu góor yi seen yaay yi nan lañ tudd kaay ma waxal la ko.
fasga déglul bu baax xerawlul ila tartibihinna ci ni ma leen di toppalante tulaaxi da nga dajek xayra muntazami way wu gën wu ñu nose woo xam ne léppay ñëw moo tax mu ne fa hunna fatimatun salma wa atikatun xubba wa fatimatun hindun lahunna simi waxsiyatun bintu shaybanin wa maawiyatun bilwaawi salma wa layla udda lam tulami mu ne fa hunna ñoom kat fatimatu ki ci njëkk mooy fatima moom mooy yaayu abdallah gis nga fatima bintu amru la ibnu aiz ibnu amir ibnu makhzum moom mooy yaayu abdallah gis nga di soxna ci abdul muttalib mu ne salma ak salma mooy yaayu abdul muttalib salma bintu amru la ibnu zayd ibnu labid ibnu khuddash ibnu amir ibnu ghanim ibnu adi ibnu najjar kon kooku mooy yaayu abdul muttalib moo tax kooku ma nga bokk ca bani najjar après ak kan mu ne wa atikatun ak atika moom mooy yaayu hashim bi ñu waxoon atika di nekk bintu murra ibnu hilal ibnu falij ibnu zakwan moom mooy yaayu hashim xubba ak xubba nga xam ne soxna Xusay la woon moom mooy yaayu abdu manaf xubba mooy yaayu abdu manaf moom mooy xubba bintu xulayl ibnu xaysha ibnu salwan mu ne wa fatimatun ak beneen fatima bii nag bintu saad la bokkul ak fatima bi nga xam ne bintu amr la nga xam ne moom mooy soxna si abdul muttalib di yaayu abdullah déet bokkuñ kon bii fatima bintu saad la ibnu sayl ibnu xubala moom mooy yaayu qusay fatima boobu mooy yaayu qusay nee na hindun ak hind bi moom mooy yaayu kilaab waaw mu ne simi mandargalal hind boobu lahunna ci ñi yaayi maami yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne waxshiyatun bintu shayban waxshiya bi nga xam ne doomu shayban la ibnu muharib ibnu fihr ibnu malik moom mooy yaayu murrata waxshiya mooy yaayu maami yonent boobu ñuy wax murra wa maawiyatun ak ku ñuy wax maawiya bil waawi nee na ci waaw gi maawiya soxna lu ay la woon moom mooy yaayu kaab kon maawiya bintu kaab la ibnu alqayin ibnu jisr alqudaai moom mooy yaayu kaab ñu ne bil waawi ci waaw ga nee na salma am na tam maamam bu jigéen bu ñuy wax salma maanaam yaayu maamam boobu ñuy wax lu ay yaayam mooy salma bintu amrin alxuzaai layla ak layla nee na layla di bintu saad ibnu huzayl moom mooy yaayu xaalib maamam boobu ñuy wax xaalib nee na udda lim ko ci yaayu maamam yi lamtula mi kenn du la yett minhunna bokk na ci yaayu maamam yi moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam jandalatun muy jandala di bintul xaaris ibnu mudaad aljurhami moom mooy yaayu fihr ku soxna la woon ci malik maamam boobu ñuy wax malik jandalatun ne laatan sa bul fàtte atikatam ci la bokk mooy atikatu bintu udwan ibnu amr ibnu xays ibnu aylan ibnu xuzaa moom mooy yaayu malik nee na wa barratun ak barra bintu mur wa hiya moom mooy yaayu ummu nadr mooy yaayu nadr mooy barra boobu suma bintu saad topp doomu saad bu mi ngi tudd awaanatu bintu saad moom mooy yaayu kinaana zil karami ki nga xam ne mooy borom teranga nee na akkan salma bintu aslam alqudaaya moom it mooy yaayu xuzayma layla bintu xulwaan ibnu imran moom mooy yaayu mudrika rababun ak rabab bintu jandala ibnu maadin aljurhumiya moom mooy yaayu ilyas sawdatu bintu ak ibnu adnan moom mooy yaayu mudar muanatu bintu jawsham moom mooy yaayu nizar maadatu bintu lahum moom mooy
yaayu maad moom maadadu gis nga ñëw na ñëpp wax na leen nee na mokkalal nag al abyaate bayit yi su ko defee da nga xam askan yonent bi bu baax soo ko defee taxtani mi da nga màng koom kon foofu ci la Seyd El Hadji Malick jeexalee al faslu thani mooy ñaareelu faslu bi wax nañu ci ñan ñooy ay maamam yu góor ku ci nekkit kan mooy sa baay ba yegg ci ñaar fukkeelu maamam wax nañu Abu Bakr yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fan la dajeek ay xulafaam yi ñeent muy Abu Bakr Omar Ousmane Ali ku ci nekk ci ban maam la dajeek yow ba mu fa jógee itam wax nañu maamam yu góor yi seen yaay yi naka lañ tuddoon foofu la jeexalee faslu bi beneen faslu bi ñëw incha allah muy faslu ñetteel bi ci lay wax nag xam nga fii ci maamam yu góor yi la doon wax beneen faslu bi ñëw nag ci lay waxee yaayam fan la bokk moom it ñan ñooy ay maamam ci fànn ci càllalu googu ba fan la ñuy dajee ñëw ak moom it yaayam fan lay dajeek tam ak baayam ci wàllu askan incha allah ci bunt bi beneen faslu bi ñëw ñaan yàlla defal ñu dégg ak topp haza wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina muhammad wassalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh